moo di charte yi nga xam ne dana tax julli war nit ki ak charte yi tax gannaaw bu mu ko waree julli ga nekk julli gu wér ndax julli gu ñu nangu moom yàllaa koy def waaye nit ki mën naa fexe ba ak julleem wér wala ak jaamu yàlla bépp jaamu yàlla booy def mën ngaa fexe ba mu wér ci kaw nga xam nañ ko bëggee te nga def ci sa kem kàttan ci defe ko noonu ñu ko bëgg bu ko defee li ci def mooy nangu ko moom yàlla moom yaakaar naa bu ci nangu doo nga defee dana yomb ci moom ndax moom ni ma ko faral di waxe jaamu yàlla yi lu nu mën a mel jëriñul yàlla dara ka muy jëriñ kay mooy ki koy def ak fi mu koy defee muy pénc mi waaye julli moom bokk na ci charte yi nga xam ne mooy tax mu war nit ki ne ci lislaam waaye mu àgg ci ati doon mag fukk ak juróom bu dee jigéen fukk ak juróom ñett bu dee góor wala màndarga yi feeñ ci yaramu kuy doon mag te gone du ko am muy yenn barab yi am kawar mu gis ko ci moom wala mu gént yooyu rek mooy màndarga yi ñi xame nekk magu nit mu àgg ci at yi wala mu gis màndarga yi feeñ ci yaramam mu ànd akum xelam itam ndax xel mi boo tàqaloog moom moo xam day tàqaloo guy wéy wala day tàqaloo guy dem ak ñëwaat diggante bi ngay tàggoog sam xel lislaam santu la dara ndax moom borom xel yi lay waxal jaamu yàlla yi borom xel yi lañ ko sant waaye bu la waree it nga ànd ak sam xel nga nekk ba waxtu woo jot kon waxtu wareesu ko julli te jotut na fekk it nga yëg ne am na yonente bu fi ñëwoon bu tudd nii diine ji la fi indi julli ci la bokk kon loolu mooy nga ne ci lislaam rek ndax loolu dama yaakaar naa ne faaw da ngay nekk ci diine ji yooyu yëpp doog laa concerné ba ci gën a am solo mat a fàttali daal mooy nit ki bu xasee àgg ci ati mag wala mu gis bi yenn ci màndarga yi ñi xamee ak mag ci yaramam na jàpp na bu dee góor moog baayam la lislaam yamale bu dee jigéen moog yaayam la lislaam yamale ci jaamu yàlla yi kon li ñuy wax sax naan dem bay gaafal ndaw luy fonk jaamu yàlla loolu seytaane dong la waaye du lu wér boo xasee àgg ci ati mag jaamu yàlla nekkatul gaaf jaamu yàlla day lu la war ni mu waree sa ndey waree ko sa baay noonu la waree boo ko defee def nga la war waaye boo ko bàyyi nga lu la war te bàyyi lu la war nag am na lu mën a jur mbokk yi bu la julli waree charte yi daje na ci yow ba war na la am na nag charte yu tax mu wér charte yi boo ci manqué boo jullee julli ga wérul ndax yooyu mooy tax julli gi wér loolu la ñuy wax surutu siha moom juróom-benn la juróom-benn ngi yoo xam ne ku julli war te sàmmonte yoog moom ba benn manqué ci sa julli du wér ba ca njëkk mooy laab cim toj laab ci am toj wala nga mucc ci sobe taq la fenn laab ci am toj mooy waroo yore janaba war ngaa yore it am njàpp ba sa njàpp mujjee toj na fekk nga yeesalaat loolu mooy tahaaratul xabas it mooy nga mucc ci sobe ci say yaram ak ci sa yére ak fa ngay jullee kon pour sa julli wér faaw da ngaa war a yore njàpp yore it janaba ndax nit dana julli ak janaba bu fekkente ne dafa mënta sangu te waxtu yu jot gis nga julli yooyu ci ma waroon a lim ba may wax ñàkk gu yàlla ñàkk maslaa ci julli yooyu ca la bokkoon nit ki bu yoree janaba ba noppi julli jot te amul lum sangoo du toog bañ a julli day xubbiku day wut lum fompe sole sa ko taq ba noppi tiim julli wala mu jàpp julli bu fekkee amul lu ko mën a sang nga xam ne nit ki day dem ba julli même janaba du tax ñu la bu ko déedéet dañ naan jullil ni nga mane daa bokk ci yi ñu war a fi ñuy limaalee ñàkk gu lislaam ñàkk na ko maslaa ci mbirum julli kon mucc ci laabug toj daal ak laabug sobe bokk na ci yi tax sa julli wér ñetteel ba balaa sa julli wér da ngaa jublu penku mooy kaaba ak yàlla gi foo mën a nekk ci adduna boo dee julli da ngaa war a fexe ba jublu kaaba ga ak moyens yi nga xam ne am nañ ko ci dàkk kaaba ga ci ay moyens machine
ak ki moyen xam-xam yu bare bare yoo xam ne jullit yi ñu ngi koy toppatoo ngir mën a dàkk kaaba ga ak fu ñu mën a nekk ci àdduna waaye war ngaa fexe ba muur sa awra moom it am na lu bari luñ ci war a wax ndax am na luñ jàppe awra ci góor ak luñ jàppe awra ci jigéen li ñu may góor ci awra mayuñu ko jigéen awraw jigéen moo gën a yaatu awraw góor loolu danañ ci ñëw ci ak leeral insha allah buñ ci yeggee waaye charte yi tax julli wér daal gannaaw bu mu la waree mooy nga mucc ci sobe nga mucc ci am toj mucc it ci sobe su la taq jublu it penku waaye nga suturaal sa awra muur say awra waaye nga fexe ba biir julli gi bu ci wax waaye nga fexe ba ci biir julli gi bu ci def jëf yoo xam ne bokkut ci julli gi ba noppi bari loolu nag xaw naa gudd waaye baat yooyu ma ko wax baat yooyu ma ci indi yépp benn mënu ci ñàkk nit ki war naa fexe ba ci biir julli gi du ci def jëf ju bokkut julli gi ba noppi bari ndax léegi nga nekk ci julli ngant dab la ñu may la nga def loo xam ne bokkul ci julli ga ngir fekk ngant loola waaye nag bu mu fekk jëf jooje di jëf ju bari ci misaal yaa ngi julli ba mujj nga gis ne fourne bee di boy day buñ ko andalewut xale bee di raam ma nga ca jëm te xale bi moom xamul dara bu ca yeggee rek dana loru te yow yaa ngi julli danañ la may bu fekkente ne man ngaa daa di àndale fourne bi bu la gënee jege wala nga àndale xale bi danañ la ko may bu fekkee loolu du lu yàgg bu fekkee du tax ngay mooy penku danañ la ko may daanaka sax day dem ba sax nag bu ca xale ba naree yegg di loru nag day jar sax nag lu weesu loolu waaye daal ci misaal julli daal bëgguñu nga di ci dugal jëf yoo xam ne bokkul ci julli gi ba noppi di jëf yu bari waaye bu bariwut ba noppi di defar julli gi du ko yàq loolu danañ la ko may kon charte yi tax julli wér gannaaw bu mu la waree juróom benn la muy laabug xadas mucc ci am toj waroo yore janaba te it war ngaa yorem njàpp loolu mooy mucc ci am toj war ngaa sori it sobe warul laa taq ci sa yére warul laa taq ci saw yaram wërtu taq it fa ngay jullee na deg basang wala muy leneen war ngaa jublu it penku war ngaa muur sa awra ba mu muuru war ngaa bàyyi it bépp wax boo xam ne bokkul ci julli gi wala jëf joo xam ne bokkul ci julli gi te bari man ko yàq kon charte yi mbokk yi ku dem ba julli war la nga fexe ba defe ko ci charte yii yépp sa julli mat na sa julli wér na la ca des nag muy nangu nee naa kooku mbirum yàlla la kenn du ci wax waaye jullit bi war naa fexe ba ak julleem mu def ko muy julli gu mat mu def ko muy julli gu wér mooy julli goo xam ne matal na charte yay tax mu wér charte yooyu mooy juróom benn yooyu nga xam ne indi woon naa ko gannaaw bu charte yi tax julli war la daje war ngaa fexe ba charte yi tax sa julli wér nga matal ko kon ku bëgg a ñëw ku bëgg a dugg ci émission mën ngaa dugg numéro bi mooy 88 628 13 37 sëñ Ablaye ku ñëw nga bàyyi ko mu ñëw ñu yeggale 88 628 13 37 gannaaw bu amee noonu solo wax nañ ko danañ ci ñëwaat ndax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax na ci lu bari ci téeréem bi mu bindal gone yi ñu ci tàmbalee jàng seen diine muy tasawudu sixaar danañ ko indi beneen yoon bu ñuy ñëwaat insha allah waaye charia islamiya am na lu mu wax ci koo xam ne moom dafa gàntal julli te tegu ko fenn maa hukmu man taraka salaat benn mu bàyyi ko bàyyi weddi wala mu bàyyi ko bàyyi càggante mooy sàggan na ngir yittey jamono wala moom daal bëgg naa dëppoo ak jamono bëgg naa mel nii wala bëgg naa mel naa ba tax na muy sàggana julli di ko gannaawal kooku wax ji nga xam ne moom la ci Sëriñ Tuubaa wax ci tasawudu sixaar danañ ko indi waaye yooyu yépp muy wax yoo xam ne yu dëppoo la ak xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
nee na képp koo xam ne charte yii ñu wax daje na ci yow muy yaa ngi ci diine lislaam àgg nga ci ati mag ànd nga ak sam xel waxtu yu jot na ba noppi nga latoo ay yitte walla nga topp sa bakkan walla nga topp yeneen yoo xam ne yow yaa ko xam ba bañ a julli nee na sa diine lu bari wàññiku na ci sa diine lu bari wàññiku na ci loo xam ne joxe woon julli googu dong moo ko mën a matal dem na sax ba ne al ahadu alladi baynana wa bayna salaat fa man tarakaha faqad kafara dañuy dem sax ba ne ci jàppe nit ku muy ku wedd dina lislaam loolu danañ ci ñëw bu baax a baax insha allah bu nu ñëwaate waaye loo xam ne jëm na ci waxtuy julli yi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi yàlla santaane ñu bëgg nu jullee noonu dafa yebal Seydina Jibril alayhi salaam mu di ko jàngal julli melokaan wi ak waxtu ya waaye bam ko wooyee ba mu ñëw mu jox ko waxu ko woon nuñ koy defee ak kañ lañ koy def maanaam waxtu yi ak melokaan yi jotaale wu ko woon da koo joxoon rek juróomi julli yoo xam ne ci bëccëg gi ak ci guddi gi lañ koy julli daal di bàyyi mu ñëw waaye nag des naa leer ci boppam waaw juróomi julli yi kañ lañ ko war a julli ak nuñ koy julli ndax lislaam fekk na fi ay julli loo xam ne julli lañ ko tudde waaye bokkut ak ni ñuy def diine yi nu fi jiitu am nañ ñaari rakk yu ñu doon julli suba ak ngoon waaye ñaari rakk yooyu bokkut ak suñu rakk yi ndax ñoom daawuñu sujjóot ak rukoo dañuy taxaw rek jàkkaarloo ak la ñuy jublu mën naa doon ab estati wala mu doon la ñuy jaamu ñoom ay jaamu yàlla yoo xam ne suba bu janti fenk ak ngoon bu janti so lañ koy def waaye julli yooya bokkut ak suñ julli yii nga xam ne moom la diine lislaam indi moom juróom la gis ngeen ni ñu koy defee rakka bi gis ngeen fi muy dalee ak fa muy yem lu jiitu hadis di jàngale waxtuy julli alquran indi na ay aaya yu bari yoo xam ne boroom xam-xam yi koy firi nee nañ waxtuy julli yi ñëw na ci ba ma cee njëkk indi mooy laayab téeméeri fukk ak ñeent ci suratul Hud doon ci alquran day tënk waaye hadis sunna moom day leeral day faram fàcc alquran nee na sunu borom nee na wa aqimi salata tarafay nahaari wa zulufan min al-layli loolu borom xam-xam yi nee nañ juróomi waxtuy julli yépp a ngi ci wa aqimi salata tarafay nahaari wa zulufan min al-layli nee nañ waxtu yépp a ngi ci mooy laaya téeméer ak fukk ak ñeent suratul Hud boo demee ci suratul Isra sunu borom ma nga fa wax naan aqimi salata li duluki shamsi ila ghashaqi al-layli wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda laaya juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett suratul Isra gis nga ba tey boo ko seetee borom xam-xam yi nee nañ waxtu yu julli yépp ñëw na fi waaye ci ak tënk bu ci yemoon rek ak réeroo gu mag mën naa am ci kañ la ñuy julli waxtu wi ak kañ ak waxtu wi ak nu ñuy séddalee juróomi julli yi ci guddi gi ak ci bëccëg gi am ci loo xam ne mën nañ ne ñett la guddi gi am ci ñaar tusbaar tàkkusaan timis donte timis dafa nekk diggante bëccëg guddi waaye ci guddi yi bëccëg lañ koy limaale bu ko defee gee ak suba nekk julli guddi bu fekkonte ne laaye alxuraan yi rek yem nañ ci dana jafe lool ñu mën a partager ñu mën a séddale waxtu wu nekk kañ lañ koy julli ak nuñ koy jullee ndax melokaan yi ñëwu ci waxtu yi dëgg-dëgg ci ak leeral ñëwu ci waaye bi demee ba mu soob yàlla mu yebal Seydina Jibril diirub fukki yoon ci ñaari fan maa ngi jégglu diirub fukki yoon ci ñaari fan 48 heures mu ñëwal ko fukki yoon juróomi yoon yu njëkk yi ci njaalbeenug muxtaar yi la ko doon ñëwal juróomi yoon yu mujj yi
ci mujjug muxtaar yi la ko doon ñëwal gannaaw bi borom xam-xam yi yokk nañ ci ay daruriyaat maanaam ay daruri ci waxtu yi waxtu julli wu nekk muy ci juróomi julli waxtu wu nekk am na lu ñuy wax al waxtul ixtiyaar yi ak al waxtu daruri waxtu woo xam ne moo gënal yàlla nga julli ci waaye bu jeexee waxtu wa ca topp it boo ci jullee ba tey baax na waaye bu ko xasee weesu nag léegi adaa u amatu fa xadaa u moo fa am kon julli ki ko def benn mu def ko ci ak jooxe wala mu fay ko maanaam adaa u wala xadaa u ki ko adaa u mooy ki ko julli ci benn ci ñaari waxtu ya ci waxtu wu ñu taamoo wala waxtu wa ca topp fi waxtihi al ixtiyaar yi aw fi waxtihi ad daruri boo ko deful ci benn ci ñaar yi da nga koo fay kon li gën mooy di ko joxe te bañ koo fay waaye nag ki am ngant ba tey bu ko fayee du ci am benn ndaan ki ñu mënta dégg kay mooy ki nga xam ne da koy yeexe ba waxtu wa jeex te amu ca benn ngant bu sharia nangu kon fukki yoon yooyu nga xam ne ci la ko ñëwal am na ay ahadis yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy wax waaye bokkuñu ñu ko nettali Abdullah ibn Amr nettali na benn bi ci des Jaabir ibn Abdullah moo ko nettali ñoom Jaabir ibn Abdullah bokkoon na ca ñi nga xam ne ànd nañ ca julli Seydina Jibril jiite woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooko bu nettali na lu leer gannaaw bi it ba Seydina Jibril jiite yonent bi ba dem di fukki yoon ci ñaari fan yonent bi nag da leen a leeralal tusbaari démb ñi ngi ko julli woon waxtu wii tusbaari tey ñi ngi ko julli waxtu wii tàkkusaani démb waxtu wii tàkkusaani tey waxtu wii timisi démb ci wenn waxtu wi lañ ko julli mook timisi tey ñoo bokk waxtu geeyi démb waxtu wii geeyi tey waxtu wii subay démb waxtu wii subay tey waxtu wii ba juróom waxtu yi jeex saxaaba ya ko fekke julli ga nettali nañ waaye ña fekke ba ko yonente bi di leeral di ko waxtaan waat ak ñoom ba tey ñooñu nettali nañ kon waxtu julli yi foofu lañ koy jëlee ci jamono yépp fépp fu julli nekk ci hadis yooyu ci la ñuy jëlee rawatina ci hadis Jaabir ibn Abdullah ndax hadis Abdullah ibn Amr moom daa wax rek ne waxtu tusbaar waxtu zuhri dafa wax ne an Abdullah ibn Amr anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaala waqtu zuhri ida zalat alchamsu wa kaana zillu rajuli ka tuulihi maa lam yaxdur alcasr wa waqtu alcasri maa lam tasfar alchams wa waqtu salaati almaghribi maa lam yaghib alshafaqu wa waqtu alcishaai ila nisfi alleyli alawsat wa waqtu salaati alsubhi min tuluuci alfajri wa maa lam tatlac alchams fa ida talacat alchams fa amsik an alsalaati boobu hadis mooy hadisu Abdullah ibn Amr waaye boo demee ci hadisu Jaabir ibn Abdullah moo gën a leer sëñ Ablaye numéro bi mooy 88 628 13 37 ci ku bëgg a dugg 88 628 13 37 hadisu Jaabir ibn Abdullah mooy Jaabir ibn Abdullah nee na Seydina Jibril dafa ñëwal yonente bi ne ko jógal julli ko mu jóg mu jiite ko tusbaar kañ ba jant bi jengar bi ko ñëwal ko tàkkusaan ne ko jógal julli ko kañ ma nga julli tàkkusaan ba jëmm ju nekk amee ker gu tolloo jëmmam ci bis bu njëkk bi ma nga ko ñëwal timis mu jiite ko ñetti rakk timis mooy ba jant bay so ba nee na bañ koy julli mooy ba jant ba soyee ba xonqitu sooyitul jant des ci gannaaw nga xam ne xonqit yooyu jeexagut ndax xonq yooyu jóge ci sooyitu jant bi bu jeexee gee day jot bu jeexee ba nga xam ne lëndëm na këriis gee day jot kon bu jant bi sooyee xonq yi nëbboogut waxtu woowu la ñu war a julli timis nee na ci la ko ñëwal démb timisi démb ak timisi tey ñoo bokk wenn waxtu ñëwal na ko gee bis bu njëkk bi ne ko jógal julli ko kañ ba mburum jant moomu jeexee ni ma ko waxee woon mburum jant mooy xonq yooyu jóge ci jeexeetul jant bi ñëwal na ko fajar ba fajar xaree wala maanaam xiina baraqa alfajru aw xiina sataxa alfajru baraqa ak sataxa yëpp baat bi boo koy firi mooy xar rek ba fajar xaree ma ngi ko ñëwal tusbaari ëllëg fa mu ko ñëwale woon tàkkusaan démb gis nga fa mu ko ñëwale woon tàkkusaan démb waaye ma ngi ko ñëwal tàkkusaani tey
ba tàkkusaan weesoolu yàgg tàkkusaan dem ba mu weesoolu yàgg ndax ma ngi ko